dal jàmm sa canal famille de Sanvé TV guys comme ni koy faral di defee ñu ñëw ci beneen chronique wax ci actualité waxtu showbiz bon démb je sais pas barki démb bon showbiz bi tàng na jër li ko waral mooy soirée bi nga xamoon ni amoon na Wally Seck doon ko tëgg DJ Boubs doon ko modéré comme d'habitude mais après soirée bi gis nañ gars yi ñu dal ci kaw Wally Seck di dal ci kaw DJ Boubs parce que dafa amoon lu xew ci biir soirée bi moo ne que y avait des brésiliennes yu fa ñëwoon comme niñ ko xamee brésiliennes yi rek ñoom seen façon de colin bu ñuy dem si yenn spectacle yi loolu ça se voit partout quoi mais lu tax gars yi ñu métti lu ko mooy ni ko peut-être ça nous colle pas ak li nga xamante ni mooy suñu réalité bon socio culturelle et bon c'est normal gars yi am benn acharnement bi nii quoi mais est-ce que acharnement bi ci kaw DJ Boubs la war a dal quoi bien que DJ Boubs jusqu'à présent kenn mësu ko dégg ci yenn yi kenn mësu ko gis si ni nu mel quoi mais est-ce que c'est sa faute quoi est-ce que waroon na en plein travail mu gis ni nu mel dagg li nga xamante ne mooy liggéeyam dans le seul but que mu ñaawlu ni nu mel quoi man c'est la question que je me pose ku am réponse nag mën nga ma ko jox ci commentaire de même que Wally Ballago Seck quoi je pense bien que yu mel ni bu amee bu ñu pointé doigt ñi nga xamante ne peut-être ñooy artistes yi wala ñi fa nekk di modérer quoi je pense bien que ñi nga xamante ne ñoom ñoo organiser soirée bi ñoo ñoo waroon jël seeni matuwaay pour yenn yi mu bañ ci am bañ ñu leen di sëkk di ci tuddaale ñenn ñi quoi parce que organisateurs yi je pense bien que ñoom ñoo xam seen événement nu muy déroulé ak naka lañ ko bëggee ak nan nañu bëggee peut-être artistes yi defee ko préparation invité yi moo xam fecckat lañ moo xam waree ba lu ñu muti doon bu ñu ñëwee ñoom it seen wàll ci spectacle bi nuñ koy doxalee quoi kon je pense bien que c'était vraiment important que ñu pointe du doigt ñi nga xamante ni ñooy les organisateurs que ñu pointe du doigt ki nga xamante ni mooy DJ Boubs wala Wally Ballago Seck bien que nag duñu nangu wala duñu cautionné mukk ñenn ñu mel ni Boubs Wally Ballago Seck ñu leen di tudd si ni nu mel quoi parce que quoi qu'on puisse dire liggéey nañ ci art liggéey nañ ci seen i métier loo xamante ni jusqu'à présent dafa rafet quoi kon bu ñu demee ba ñoom ñu toll à ce niveau de leur carrière ñaanuñu leen wala bëgguñu di leen di gis ñu leen takkal si nu mel quoi mais je pense bien que lépp organisateurs yi ñoo waroon xam ni que lii kat bu amee dina jur polémique parce que sénégalais yi xamuñu lii buñ koy gis si yeneen télé nag di ko gis si yeneen site internet di ko gis si yeneen réew peut-être ñoom la quoi mais quant à ñu koy gis ni Sénégal surtout loo xamante ni c'était en plein public et diffusé par de grandes chaînes de télévision nationale du pays franchement parlant bu amee débat bu toll nii warul bett kenn quoi en tout cas respect à vous ñi nga xamante ni ñooy organiser spectacle ñuy gën a xool nu ñuy organiser spectacle ñuy gën a xool artistes yu ñëw di def seen prestation nuñ koy defee quoi parce que bu tilimee wala bu ñaamee rek